أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàcc waayam di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi ci Cheikhuna Cheikh Elimane Cissé ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara ak mbooleem sang yi nga xam ne ñu ngi ci barab bi di rafetlu taxawaayu mbokk yi ci groupe bi di rafetlu it commentaire yi nga xam ne jot nañ ko fee amal topp nañ lépp am na solo macha allah yàlla na yàlla fay leen te defal ñu lépp ci suñuy misaanul xasanaat xam naa ñu war a àggali tey ci waxtaan yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko fi démb ci imam aliin lu jiitu ñuy tàbbi ci imam Husayn ak ca Karbala jot nañoo waxtaanee lu bari ci dund imam aliin ba nim jotee xilaafa gi ak lenn ci ay ngëneelam ginnaaw ga nim jotee xilaafa gi ginnaaw ga it la ca topp ba jot nañoo dugg ci lii nga xam ne mooy gazwatu Jamal muy xare bi nga xam ne moo doxoon diggante Seydina Ali ak Seydina Zubayr ak Seydina Talha ak Sayyidatuna Aïsa tey ñu war a tàmbalee ci ma jara bayna Muawiya wa Ali ibn Abi Talib di ghazwatu Siffin wala nga ne Saffayn di xare bi nga xam ne moo doxoon diggante imam Ali ak kii nga xam ne mooy Muawiya ibn Abi Sufyan ginnaaw biñ amee liñ ci jot a junj démb waaye balaa boobu xam naa ñu tontu ñaari laaj yoo xam ne Baye Gallo laajoon na ko fi démb ñu doog a tàmbali waxtaan wi incha allah di ñaan suñu borom jubal suñu làmmiñ ba lépp lu ñu wax mu doon njëriñ wa ma zalika ala allahi aziz laajam bu njëkk mooy ndax li nga xam ne moo doxoon diggante saxaaba yi rawatina ci wàllu xare ak yu mel noonu dafa am ñenn rawatina ci waa ahlu sunna wala lu gën a lëng ci ñoom dañuy wax ni wal imsaaku amma shajara baynahum mooy nañu maandu tee suñu làmmiñ ci li nga xam ne moo doxoon diggante saxaaba yi ci ay jàppante ak yi ñu demee loolu nag mu nekk qaida boo xam ne waa ahlu sunna am nañu ci tënku waaye am na it ñu ci tënkuwut yaakaar naa Baye Gallo ni mu laajee sax daf ñoo laaj ci ñu xalaat ci loolu waaye ñun suñu xalaat taxu koo bëri njëriñ taxu koo bëri solo ci mbir mi waaye li ci am solo daal mooy taarix moom léeg-léeg sax da ngay dégg ñu naan la ak taarix yi aydu nafsa maanaam taarix mooy dellu si boppam te ak taarix laa yarham taarix du yërëm jàpp naa ni nag liñ ciy njëkk a leeral rek mooy nit bu sa pas-pas sellee rafet sa diine it leer la nga xam lu ko ba mu leer la sa pas-pas it nga tabax ko ci lu dëppook alquran ak sunna nga xam ne benn subxa benn lënt fasatoo ko ci sa xol xam nga fi nga war a teg yàlla xam nga fi nga war a teg yonent bi xam nga it fi nga war a teg say mbokk jullit ak say sëriñ ak yi ñu demee ak say kilifa ak ñu la mag ak say mbokk doomu aadama mu amalaat yi nga xam ne mooy dox seen diggante yi yëpp gëstu nga ko ba mu leer la jàpp naa ni amatul lenn loo xam ne war na mën a yëngalaat sa pas-pas donte ni nag àgg ci niveau boobu lu jafe la lu tax nag ñuy wax ibaara boobu noonu wala teg qaida boobu moom ak beneen bi nga xam ne moom nga wax muy da ma jara bayna sahaba fil wara fal qatil wal maktulu sawa dañoo bañ ndax lii nga xam ne moo doxoon diggante saxaaba yi dafa mujjee indi fitna gu rëy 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 ci jullit ñi ñu bañ nag fitna yi mel noonu di yeewuwaat ndax taarix bi boo koy nettali bu la suñ borom dimbaliwul rek di nga jeng te boo jengee su boobaa it mun nga wax dëgg de waaye it mun nga fakkastalu ndax da ngay jiital sentiment da ngay jiital parparloo da ngay jiital ñi nga xam ne jàpp nga ni lañ nekkoon moo gën a jege sa pas-pas su ko defee ku àggul ci niveau boobu wala amoo tolluwaay boobu ci mën a waxtaan li war ci yow rek mooy nga maandu ci comme ni nga xam ne nit ki bu xam-xamam bëriwut mënul xàmmee xadis bu wér ak bu wérut màccul yenn màcc yi ci yenn fànn yi ci xam-xam ni ñuy bëggee mu tënku ci benn mazhab tey déglu waa mazhab boobu li ñuy àtte noonu la ñuy bëggee it nga tënku ci mbir mi bañ cee sori ndax dañuy bañ mbir mi dengi dengal sa pas-pas
waaye kanta waxtaanee ko nag man jàpp naa ni ci ki nga xam ne am na niveau pour waxtaanee ko loolu dara newu ci qaida boobu di nga waxtaan ba jeexal te doo li nga xam ne moom lañ doon bañ ci yow ba tax ñu tëral qaida bi mooy tax ba tax ñu tëral règle yooyu noonu te suñu borom dina la muccal ba yow njumte yooyu doo ci tàbbi moo tax daal am na ñoo xam ne waruñ ci wax ndax bu ñu waxee dañuy jiital seen pas-pas jiital seen xol jiital seen parparloo ba tax na buñ ci waxee rek di nga gis nit ñi fi mu ne nii waxee tuñu xam-xam waaye xol la ñuy waxee pas-pas la ñuy waxee sentiment la ñuy waxee te loolu kuy suivre xiwaar ak débat yi nga xam ne mooy am rawatina ci monde arabe bi ci télé naar yi rawatina bi ñuy waxtaan ci diggante Muawiya ak Seydina Ali wala diggante yeneen saxaaba yi ba ci xilaafa gi da ngay sentir ni ñii fi mu ne nii génn nañ majaalu xam-xam waaye ñu ngi ci ay majaalu pas-pas léeg-léeg sax day dem ba politique ak ay intérêt yoo xam ne ay intérêt état la ak yu mel noonu day dem ba dugg ci biir da ngay sentir ni fi mu ne nii ñuy waxee te ñu xam-xam loolu moo tax nag ñu bëgg ki nga xam ne màccoo ci yenn yi moom nga maandu ci mbir mi moo gën. beneen bi mooy boo gisee man ma d'accord ci dañ see war a waxtaan ci ñi nga xam ne suñu borom ubbi na leen ci mooy dafa bëri liñ lay nettali ci taarix téere yi nga xam ne dañ koo sos te dara taxul ñu sos ko lu dul politique ndax am na ci téere taarix yoo xam ne boo liiree téere yi da ngay xam ne ñii doon bind téere yi am na siyaasa bu nekk ci suuf am na benn politique bu nekk ci suuf boo xam ne mooy pas-pasu bind gi moo tax a jóg téere yi noonu nga koy gisee bay na sunna wa si ayëpp ñaari taraf yëpp da nga ko ciy gis waaye suñ borom am na ñu muccal ñoo xam ne seen téere yi boo ko liiree da ngay xam ne mbir mi nii la demee woon benn ci ayat alquran yi ñuy istidlaalo ñaar ci ahadis yi ñuy istidlaalo ñett ci insaaf bi nga xam ne ak adala bi nga xam ne maanaam maanduse gi nga xam ne di nga ko gis te dina feeñ ci seen bind kon nag ñooñu bu ñu noppi woon amaan na taarix bu wér boobu noonu doo ko am kon nag ñooñu dañ leen war a bàyyi ñu waxtaanee ñu bind ko te jàpp naa ni jamono jii ñu toll moom noppi ci mbir mi faat na mënatul nekk ndax bind nañ ci ay mujalladaat maanaam ay tom yu dul jeex tasaare ko ci adduna bi tasaare ko ci marché yi tasaare ko ci bibliothèque yi daanaka ñu ngi koy am fépp ba léegi dugg na ci internet bi nga xam ne téere boo soxla di nga ko téléchargé lire li nga bëgg a lire liñ doon bañ nit ñi waxtaanee ko léegi dem na ba ñuuxu ci biir nit ñi kon yaakaar naa noppi ci mbir mi moom faat na mustahil jiddan mënatul am kon daal li war jullit bi mooy mu gëstu taarix am lam ca jàngee ndax it nettali taarix loolu mooy njëriñ li maanaam nekkul pour di ko nettali nii rek ñuy jooy di tëbaka dal waaye dañ koy nettali am lañ ca jàngee am lañ ca rootee te it nag am ci mbir yoo xam ne dina la dimbali ba nga xam fi nga xam ne noonu ngay jëflante say mbokk fi nga xam ne fa ngay teg sa tànk am ci mbir yoo xam ne dina la dimbali nga moytu ko bu baax ci sa giirub dund am ci it loo xam ne ci say magu diine ci nga xam ne ñoo la jiitu ci wàllu diine nga am loo xam ci ñoom ndax loolu tamit jullit ndax taarix bi li ma waxoon démb dafa xaw a laal wàllum pas-pas te loolu yaakaar naa du laaj ñu dugg ci ndax bu dee ahlu sunna am na ci loo xam ne ñoom moom lañ gëm ci sahaaba yi am ci loo xam ne it moom lañ jàpp nañ ni benn façon waxin bi kenn waru ko waxee ci sahaaba yi ak yi demee noonu te yooyu yëpp day dellu ci wàllu aqida ak yi mel noonu moo tax daal am na xatar yi ci nekk waaye ku suñu borom dimbali daal ba nga am insaaf am adala suñu borom dina la dimbali dina la musal ci xatar yooyu kon ala kulli haal daal gis naa ne li ñu war a mën a waxtaanee ci ñi nga xam ne suñu borom dimbali na leen ñu am matuk mun koo waxtaanee waaw loolu waxi Abi Sufyaan la maanaam moom moo waxoon loolu keroog ba Abu Bakar jëlee xilaafa gi dafa ñëw ci Aliyin ne yow Aliyin ki nga xam ne aglabakum ala hadha al amri aqallu baytin fi quraysin amma wallahi la am la annaha xaylan wa rijalan in shi'ta mu ne yow Aliyin ñi nga xam ne ñoo gën a néew maanaam seen famille taxu koo bëri ñoo gën a néew ci Quraysh ci wàllu doomu aadama maanaam bëri wuñu taxu ñoo njaboot noonu yëpp muy alu Aboubacar ak ñooñam muy Bani Taym ñi nga xam ne daal ñoo gën a néew kattan wala ñoo gën a néewi njaboot ci Quraysh not nañ leen ci mbir mi nga xam ne seen mbir la soo bëggee nag ma feesalal la Medina gi nga xam ne ci ngeen nekk ma dimbali la ay fas ak ay góor ak ngànnaay maanaam daal ci gàttal ba nga xeex ak moom nangu xilaafa gi ci moom waaye Aliyin daf ko ne loolu duma ko def te duma la ko nangul ndax lu tax ma zilta aduwan lil islam wa ahlihi fa ma darra zalika al islam wa ahlahu shay'an inna ra'ayna aba bakrin laha ahlan
Ali ne ko duma la tontu musoo deñ di nekk noonub lislaam musoo deñ di fexel islam xilaafa gi nag nga xam ne moom lañ jox Aboubacar amul dara lu muy loru lislaam lum ko defarul rek du ko yàqal kon nag amul dara loo xam ne xilaafa gi Aboubacar jël bi mu ko jël amul lu muy yàqal lislaam te ñun gis nañ nit Aboubacar yeyoo nañ ko kon nag toppal fële ak say xalaat ak say fas ak say ngànnaay ak yi ñu demee kon lii la imaam aliyin tontu ki nga xam ne mooy Abi Sufyaan ci loolu mu ko proposé lii it dafa bokk ci njuumte yi nga xam ne Abu Sufyaan def na ko ci dundam Abu Sufyaan ci fatxu Makka la tuub te tuubam daanaka mën nga ne dem na ba xamatut nu muy def comme que amatut nu muy def nga xam ne tuubu ñàkk pexe la mu daal di tuub ay nit ki nag amaan na dina tuubu ñàkk pexe mu dem ba ci biir suñu borom dëgëral pas-pasam loolu wallahu taala aalam moo tax liñ mën a jàpp daal mooy Abi Sufyaan tuub na donte ni nag ci saatul usra maanaam ci jamono ju tar ci moom ci jamono jooju la tuub ndax gis nañ yeneen bi ñëw na ci fatxu Makka ànd ak ay giir ay mbooloo yu dul jeex lu ëpp ci arab yi topp na yeneen bi len na ci yahuuti topp nañ yeneen bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen li leen wër yëpp daanaka dugg nañ ci lislaam amatul doole bu mu mën a xeex ak yeneen bi amul lu mu gis daal lu dul ni tuub rek moo fi sës moom it lu jiitu muy tuub daan na xemmem lislaam waaye nag daan na wax yoo xam ne da ngay gis ni kii dafa xemmem lislaam wala boog xam na ni mbir mi dëgg la waaye nguuram ak nit ñu ko wër taxoon nañ mun cee dugg loolu bëri na ci ay taxawaay ndax keroog ba ñuy sikki sàkk ni yenente bi woykat la ndax li muy wax nii ci ay ajam la ko jëlee ay woy la yoo xam ne daal dañ cee boole ay baatu ajam maanaam ay yeneen làkk yi bokkut ak arab ñu fent ko feriyee ko moom bokk na ci ñi nga xam ne leen ne lii du woy ndax man xam naa woy bu baax te yàgg naa déglu woykat yi te xam naa ni ñuy waxee waaye Muhammad mi lii muy wax ni man daal sama xol jàppul ni woy la te ba fi mbir mi di mujjee du ma mës a gëm ni lii ay woy la waaye lii daal leneen la moo xam ci yàlla la jóge wala feneen la jóge waaye du woy yi nga xam ne moom ngeen ko jàppee wala léebu maam yi njëkk ya bëri woon nañ ay seetlu ñu am yi mel noonu ci moom waaye it bëri woon na ay njumte yim def masalan ci wàllu lii tax nit ñi di sikki sàkk ci pas-pasam waaye damay faral di wax ni mbirum pas-pas dafa làkku moo tax ñun moom bëgguñu di ci xuus pour wax ni tuubam rafet na wala rafetut luñ mën rek mooy wax li nga xam ne maa zahar mooy lu feeñ benn bés yenent bi mu ngi toog di xutba ci jàkka ji Abi Sufyaan xool yenent ba si yàgg xool mbooloo mi ak nit ñi niñ ko toppee ak niñ ko bëggee ak niñ ko dëggalee ak fi yenent bi jaaroon démb nga xam ne ab jirim la woon daanaka mën nga ne taxu ko woon bëri solo ci ñoom ci seen bët sono ni ñuy gisee tey mu ñëw am lii ak daal mbooloo mi niñ ko toppee mu jékki-jékki rek wax ci xelam waaye ba muy wax ci xelam da koy wax na ko ci làmmiñam ne man daal xaw ma Muhammad fan la mën a jaar rek ba not ma fan la jaar daal ba not ma nguuram bi rëy na lool fan la jaar ba not ma yeneen ci daal di koy ne billahi galabtuk maanaam ci yàlla laa la notee yow Abi Sufyaan gis nga yeneen bi fu mu toog ci xutba bi suñu borom taawi na kàddu Abi Sufyaan ba yeneen bi dégg ko yeneen bi daal di koy tontu loolu mu daal di noppi beneen bi yeneen bi da doon génn ànd ak saxaaba yi Abi Sufyaan taxaw ci benn garab gis yenent bi ak mbooloo mi niñ ko toppee ak fas yeeg giléem yeeg alal jeeg soldaar yi mu xool ba si yàgg rek mu ne nguur gi daal mooy nguur gu rëy ndaw nguur gi rëy na trop Abbas ñëw ba ci mbaggam dóor ko yet bi mu yoroon maanaam xamal ko ni maa ngi sa ginnaaw dégg naa li nga wax Abbas ne ko taskara ñeel na la lii du nguur waaye ak yenent la gis nga maanaam lii nga gis nii yow yaa ngi jàpp ne ab nguur la waaye du nguur ab yenent la yenent gu ay nitam nangul nii lay demee kon lii lépp da ngay gis ni kon xelam mu ngi woon ci lii nga xam ne moom la yenent bi yor waaye tamit daan na def ay sabqa lisaan daan na juum ci li nga xam ne moom la suñu borom defal yenent bi waaye loolu nag ñu rafet njortu ci moom rek ne yàlla na suñu borom jéggal ko ay njumte la yoo xam ne mënut a ñàkk ndax kullu ibn aadam xattaa'uun wa xayrul xattaa'uun at-tawwaabuun doomu aadama yëpp dañuy juum ni ko yenent bi waxee waaye lu gën ci ñuy juum mooy ñi nga xam ne buñ juumee ba noppi wala buñ moyee ba noppi def daa di def loolu nga xam ne suñu borom moom la leen digal muy tuub kon lii it Abi Sufyaan moo ko wax aliyin ci keroog ba Abi Bakar jëlee xilaafa gi waaye aliyin tamit lii la ko tontu kon ba tey da ngay gis insaaf ak adala bi nga xam ne moo nekk ci aliyin waaye da ngay gis tamit ni mu nangulee Abu Bakar ci xilaafam waaye da ngay gis nu mu wanee noonu yàlla nu mu wanee Abi Sufyaan mi ngir mu dugalaat l'islam ci guuta dugal leen ci xeex mu tere ko kon taxawaay bu am solo la waaye nag taarix indi na ko lu wér la Abu Sufyaan moo ko waxoon imaam aliyin kon xam naa foofu la ñuy yem ci tontu laaj yooyu daal di dugg ci waxtaan bi
kon nag léegi ñu daal di dugg ci imam aliin ginnaaw xare jamal ginnaaw ba imam aliin xare jamal ba mu weesoo ba mu delloo si suñu yaa Aïsa boole koog Muhammad ibn Abubakar ak ñeneen ñu yóbbu suñu yaa Aïsa Medina te it am na it di ci xewoon loo xam ne taarix nettali na ko ba ñuy delloo suñu yaa Aïsa Basra lañ ko njëkk a yóbbu bañ jógee Basra am nañu ne Makka lañ dem jaari jee noonu daal di dem Medina am nañu ne dañoo jógee Basra dem Medina ala kulli haal Seydina Ali boole na ak Muhammad ibn Abubakar nga xam ne moom ak suñu yaa Aïsa ñoo bokk wayjur wu góor muy Abubakarin Siddiq ak ñeneen mu boole leen ne leen yóbbu leen suñu yaa Aïsa mi mu ñibbi ca këram te moytu leen benn lor dal ko waaye am na liñ ci jot a nettali mooy ba suñu yaa Aïsa di dem bañ balaa waa Medina di ne aliyin boole na suñu yaa Aïsa ak ay góor ñu indi ko da leen ne na ngeen def maanaam loolu nga xam ne moom la ñuy wax nukta ñi daal di kaalawu ñoom ñëpp mel ni ay jigéen yi nga xam ne dañoo def xijaab ci seeni ay kanam kaalawu ba kenn du leen xàmmee nga xam ne seeni bët rek ngay gis comme ñi nga xam ne ñooy muuru burqa ñi nga xam ne noonu la ñuy muuroo Muhammad ibn Abubakar daal di womal gileem ñi ak ñoom àndal ñu daal di wutali Medina yóbbu suñu yaa Aïsa ca këram noonu la imam Ali doxalee digganteem ak sayyidatuna Aïsa muy doxalin wu rafet lool bañ àggee Medina sax bañ àggee Medina ba dugal suñu yaa Aïsa këram ci la ñu dëpp waa Medina xamuñ ne sax ñii ay góor a indi suñu yaa Aïsa ndax stratégie bi nga xam ne noonu la Seydina Ali def am na ñu ne tamit mujjee nañ ko xam waaye ginnaaw ga xam nañ illa gi tax imam Ali boole suñu yaa Aïsa ak ñooñu ndax it alquran dafa wax ni soxnaa yenente bi bu ñuy wax ak ñoom wala ñuy am lu ñuy jëflante ak ñoom nañu doxale xijaab suñu diggante ak ñoom maanaam sahaaba yi daawuñ woon ginnaaw ba suratul ahzab wàcce aay boobu nekk ci suratul ahzab nga xam ne suñu borom mu ngi ciy digal ni soxnaa yenente bi bu ñu amee li ñuy jëflante ak ñoom nañu doxal li nga xam ne mooy xijaab benn kiiraay na am mbalaan wu dox seen diggante nga xam ne boo ñëwoon ci kër yenente bi am loo doon laaj soxnaa mi da ngay taxaw ci wet gee soxna si taxaw ci wet gi waaye doo ko gis nga wax ko sa soxla mu tontu la wala bu amee lu mu lay jox mu jox la waaye doo ko gis loolu nag imam Ali loolu la doon sàmmantel moo tax mu ne Muhammad ibn Abubakar ak ñam àndal fexe leen ba buñ leen xàmmee ngeen yóbbu suñu yaa Aïsa ba mu yegg te ngeen dellu si kon noonu la suñu yaa Aïsa ñibee mu des nag imam Ali digganteem ak Muawiya ak lettres yi nga xam ne moom lañ doon yónnante di ko jokkalante seen diggante ginnaaw ba imam Ali nekkee ca Iraq doon xool nu muy jëflante ak Muawiya waaye xëccoo bi tar na seen diggante Muawiya nanguwul fekk si imam Ali ci lii nga xam ne moom la koy woo muy ci wàllum jàmmoo ak teg lii nga xam ne mooy deretu Ousmane ci suuf bàyyi laaj bi mu koy laaj te ñëw jaayante ak moom loolu nag Muawiya nanguwul fekk si imam Ali ci loolu tax nag lii nga xam ne moo nekkoon dawlatul islamiya depuis jamono yonent bi ba ci jamono yi Seydina Abubakar ak Seydina Ousmane ak Omar capitalu jullit ñi ca Medina la woon waaye Medina ak Iraq ku ne xam ne ni dañoo soriantoo woon ci jamono jooju lool sax léegi nag imam Ali gis ni daal pour mu jege Muawiya te mën a jëflante ak moom foog mu jëlee capital bi ca Medina indi ko ca Iraq ca Kufa ca Iraq pour mën a di jokkalante ak Muawiya te it bu bëggee gis ak moom wala bu bëggee yónnee ci moom du sori yenn sori yi ba imam Ali delloo nag ba ginnaaw ba xare bi jeexee imam Ali gis na ni waa Basra lu ëpp ci waa Basra ba xare Jamal jeexee ànduñu ak imam Ali ñoom daal dañoo mel ni ku ko mere imam Ali moom it ci diggante bi jot na cee dem Médine waaye ba mu ñëwee gis na ni waa Médine it lu ëpp ci ñoom mere nañ ko ndax jàpp nañ ni moom moo tooñ xeex naag si njaa Aïs ak yi demee noonu ndax comprendre guñu woon mbir mi nan la demee léegi nag mu nekk benn mbir mu xaw a tar lool ci imam Ali waa Basra ak waa Médine ak lenn ci waa Makka nangootuñ ko topp mere nañ ko lool ci lu doxoon digganteem ak Talha ak Zubair ak si njaa Aïsa ci la ne mbir mi daal naa toog fii ci Kuufa te jéem ko lijjanti looloo taxoon imam Ali jël li nga xam ne mooy wàllu ni mu yore woon xilaafa geeg ñam ca nekkaloon asima bi yëpp asima dawlatul islamiya bi mu daal di koy def foofu nga xam ne mooy ca Kuufa ca Iraq ci la tàmbali nag di yónnee Muawiya lettre bokk na ci lettre bu mu ko njëkk a yónnee mu ngi ciy wax ni Muawiya
waaw ba imam Ali yëgee ni waa Medina am nañu ko ci mere am na lu ñu ko jàppal jotuta dellu Medina dafa des ca Iraq ca Kuufa gis nañ daal waa Medina ak waa Basra am na nëx bu nekk ci seen xol lu ëpp ci ñoom ak lenn ci waa Màkka xaw nañ koo mere ci la am ay xibaar jotuta dellu Medina waaye dafa am ay xibaar yi jóge ca Medina ñëw ci moom di ko xamal ni waa Medina mere nañ ko lool ndax xew-xew bi nga xam ne dox na digganteem ak sayyidatuna Aïsa ak Talha ak bakkan yi nga xam ne ñoo jotoor ci la des ca Kuufa ngir gën a jege maydaanul qitaal maanaam xeex bi nga xam ne moom la Muawiya bëgg xam na ni bu nekkee Medina du ko mën a def ndax dafa sori lool ci la des Kuufa ci la yónnee nag lettre ci ki nga xam ne mooy Muawiya ibn Abi Sufyan bokk na ci lettre bi mu ko yónnee mooy fi mu koy waxee innahu baaya'ani al-qawmi alladi baaya'u Aba Bakrin wa Umar wa Usman ala ma baaya'uhum alayhi fa lam yakun li shahidin an yaxtaar wala li ghaibin an yarudda wa innama as-sawra lil muhajirin wal ansar fa in ijtama'u ala rajulin wa sammawhu imaman kana dhalika lillahi ridan fa in kharaja min amrihim kharijun bi ta'nin aw bid'atin radduhu ila ma kharaja minhu fa in aba qataluhu ala ittiba'ihi ghayra sabilil mu'minin wa wallahu Allahu ma tawalla ولأمري يا معاوية لئن نظرت بأكلك دون هواك لتجدني أبرأ الناس من دم عثمان ولتعلمن أني كنت في عزلة عنه إلا أن تتجنى فتجنى ما بدا لك والسلام Imam Ali ne Muawiya nit ñi nga xam ne ñoom ñoo jaayante woon ak kii nga xam ne mooy Seydina Abu Bakr ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ñoom ñoo jaayante ak man ñi nga xam ne ñoo jaayante woon Seydina Abu Bakr ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ñoom ñoo jaayante ak man kon nag du yell ci ku fekkee jaayante gi nga xam ne jaayante jamaa la suura la boo xam ne diggante muhajirin ak ansaari la woon amu ci dara loo xam ne nëbb nañ ko wala nit ban na ci xam dara wala am na lu ci nekk lu leerul kon nag ñii ñoo jaayante ak man bañ jaayante ak man it jaayante jamaa la kon du yell benn jullit ginnaaw ba jullit ñi booloo nga ñëw di leen xajjale comme ni ko yonent bi waxee ci hadis man ataakum wa amrukum jaami'a fa araada an yufarriqa bikum faqtuluhu képp koo xam ne ñëwal na leen fekk seen mbir nekk benn nekk lu booloo mu bëgg leen xajjale na ngeen ko xeex gis nga ñaari kuréel jullit bi ñuy xeex ni ko alquran waxee wa in taa'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah gis nga ni ñi ma topp ak ñi jaayante ak man ñoo gën a bëri suñ borom nee na ci alquran ñaari jullit bi ñuy xeex na ngeen yéwénal seen diggante bu kenn ki nangoo yéwénoo keneen ki nanguwut ki bañ yéwénoo na ngeen àndandoo yéen ñëpp ngeen song ko xeex ak moom mu ne ko yow Muawiya gis nga ni lu ëpp ci muhajirin ak ansaar yi dañoo jaayante ak man ñu teew ak ñi teewutoon jullit ñi nag fi mu ne nii seen mbir boole nañ ko dajale ko muy benn tuddee ko imaama looloo indi imam aliyin daanaka xulafaul arbaa moom rek ngay dégg ñuy woowee imam ñeneen ñëpp sayiduna ngay dégg waaye imam aliyin dégg na sayiduna dégg na imam ñu tuddee mbir mi imaama daal di may jiital kon nag du yell ci yow nga ciy génn wala ngay am looy tànn ci mbir mi ndax loolu boo ko defee dina nekk bid'a boo xam ne yow yaa ko sos léegi nag ñu ngi ma toppee lañ toppee woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam te yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo waxoon ni man ata amiri faqat ataani képp koo xam ne topp nga ki nga xam ne moo ma wuutu rek topp nga ma kon nag yow boo ma bañee topp ça veut dire que mooy nangu woo topp yonent bi te yow Muawiya boo xoolee ci sa xel ak sa xalaat walis sa bànneexu bakkan boo jëlee sa bànneexu bakkan nga tegee fële nga xool sa xel ak sa xalaat di nga xam ne man ku set laa ci deretu Ousmane di nga xam ne man ku beru laa ci mbir mi nga xam ne mooy xilaafa Ousmane rawatina ci li nga xam ne mooy rey giñ ko rey kon ku ci set laa lu ma ko ci jàppale wut amut waaye du lu dul jàppale gi ma ko jàppale wëlbatiku ma di def leneen loo xam ne da koy sàkkal pexe wala da koy gàllankoor te loolu Ousmane ku ko xam la ndax imam Ali taxawu na ko ci fànn yëpp mu ne waaye yow nag fi mu ne nii da ngaa bëgg a def mbir moo xam ne maanaam di laaj dereetu maanaam da ngay tuumaal da ngay laaj nit ki deret boo xam ne ku ci set la rayul te loolu baaxut fekk koo xam ne rayut sa mbokk sekkul ak moom dara lu ñaaw nga jiiñ ko ne moo rey foog nga laaj ko deretam fi mu ne nii loolu nga bëgg a doxale sama diggante ak yow lii la imam aliyin bind ci Muawiya yebal ki nga xam ne moom la ñuy wax Abu Umayr ak Bashir ibn Amr ibn Mihsan al Ansari ak Saad ibn Qays al Hamdani ak Shubayb ibn Rubai at Tamimi mu ne leen dem leen ci Muawiya ngeen yóbbul ko lettre bi ngeen wax ko li nga xam ne moo ci nekk ngeen xool nan lay réagir moo tax lii la imam Ali yónnee Muawiya ci weeru Zilhijja
ci atum fanweer ak juróom benn am ñu ne atum fanweer ak juróom ñaar wute am na ci at mi ñii nag bañ demee ba ci Muawiya ñu daal di koy wax li nga xam ne moom la imam Ali wax fàttali ko li nga xam ne moo doxoon ci xilaafat Aboubacar di ko xamal ni ñu jaayante woon ak Aboubacar ñoom ñoo jaayante ak moom leeralal ko mbir mi yépp ne ko nag luñ lay dénk yow Muawiya mooy nga ñëw wuyu si imam Ali te nga bañ a xàjjale jullit yi ndax fi mu ne nii lii nga xam ne moom nga bëgg boo ko defee mooy yaa ngi bëgg a xàjjale mbirum jullit ñi ñii nag ñu ne koy na nga xam ne imam Ali bokk na ci alquran ñooñu muy naan wa saabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansar wa saabiquuna saabiquun nga xam ne alquran mu ngi wax ñi nga xam ne ñoo jiitu ci wàllum diine rawatina ñi nga xam ne ñoo fekkee gàddaay gu njëkk ga ak jàmbaar yi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak yenent bi ci saatul usra ci jamono yu méttee na nga xam ne imam Ali ci ñooñu la bokk kon imam Ali benn sa magu diine la sa mag la ci diine ba pare ci ñi nga xam ne suñu borom gërëm na leen ba pare ci ñi nga xam ne yenent bi gërëm na leen ci ñooñu la bokk kon kooku bu jëlee mbir du yell ci yow ngay wuteeg moom ndax boo wuteeg moom rek mooy yaa ngi bëgg a xàjjale mbirum jullit ñi ndax fi mu ne nii am nañu ànd ak yow di laaj deretu Ousmane ba gis nga lu ci xew jot na ci xew ci xaswatu Jamal ñooñu war ko wax ak moom wax joo xam ne wax dëgg yàlla wax ju am solo la waroon na mën a tax Muawiya lépp lam jàppoon mu bàyyi ko waaye suñ borom dogalut loolu Muawiya nangu leen wuy si ci li nga xam ne moom lañ ko woo ñooñu nag ci lañ daal di dellu ci imam Ali xamal ko ni Muawiya daal li nga ko wax nangu ci dara fi mu ngànkoon daal foofu la ngànk bokk na ci li leen Muawiya tontu mooy yéen daal na ngeen dellu ci ki nga xam ne moo leen yónni woon te ngeen xam ne awma lenn lu ma koy tontu wala lu ma koy jox lu dul jaasi kon gis nga moom it pare na pour xeex gis na ni mbir mi daal xeex rek fi mu ne nii moo ko mën a saafara moo ko mën a régler léegi nag am ki nga xam ne moom la ñuy wax Amr ibnul As waxoon naa la démb ñëw na am ñu mu dajak ci waa Palestine mooy ca Palestine ñu doon laaj deret Ousmane mu yëg mbir mi nu mu demee Amr ibnul As mii nag boo gisee mu ànd ak Muawiya moom ci jamonoy Omar ibnul Khattab moom moo nekkoon gouverneur Omar foofu ca Misra ca Égypte ginnaaw ga nag am mbewte ak ay reewandare yoo xam ne ay doomam daan nañ ko wane ngir nekk bi mu nekk buur ba loolu sabab Seydina Omar folli ko ba mu ko follee nag mu daal di fal keneen ba Seydina Ousmane ñëwee kooku nga xam ne moom la Seydina Omar faloon Seydina Ousmane daal di folli kooku fal ki nga xam ne mooy Abdullah ibnu Sarh mu wuutu foofu ki nga xam ne moo fa wuutu woon ki nga xam ne mooy Amr ibnul As nag ginnaaw bañ ko follee mbir moomu daf koo metti lool léegi nag mu ngi def ay pexe di xool naka lay jotaatee pour nekk gouverneuru Misra toogal fa xalifa bi léegi nag xool na pexe bu ne laal na boor bu ne gis na ni mbir mi sottiwut ci la dem def coalition collaboré ak ki nga xam ne mooy Muawiyah ibn Abi Sufyan te Muawiyah ibn Abi Sufyan tamit gis na ni Misra jamono jooju mooy Égypte ñu am doole lañ dëkk bu woomaloon lañ te gis na ni ku fexe ba wuutu foofu daal ku fexe ba yor dëkk bi maanaam ñi fa nekk ànd ak yow daanaka sa doole dina daal di yokk imam Ali nag moom ginnaaw Ousmane dafa jël ki nga xam ne moom la ñuy wax Qays ibn Saad mu daal di koy wuutal foofu ci la Amr ibn al-As ne Muawiya léegi daal xam nga lan la mun naa la jàppale ci xeex bi nga bëgg a xeex ak imam Ali mën naa la jàppale ci xeex bi nga xeex Ali waaye ci benn condition mooy lan bu ñu xeexee ak moom ba gañe ko Misra moom da nga koy teg ci sama loxo sama giirub dund sama njaboot di ko donnante maanaam daal feek maa ngi dund Misra ci sama loxo lay nekk su ma demee ba war a génn aduna it ma dénkaane sama doom wala ku ma jege mu nekk fa Muawiya moom it jamono jooju gisul lu dul ku ko jàppale mu xeex ak Seydina Ali mu daal di nangul Amr ibnul As loolu ne ko loolu kay moom mun naa la ko nangul su ko defee ñu daal di song ki nga xam ne mooy Seydina Ali ci biir loolu ci la Muawiya ci la Amr ibnul As daal di nekk di waajal moom tamit ak ay nitam ñi nga xam ne benn ci ay nitam ñi nga xam ne nangul nañ ko ñi war a collaborer ak Muawiya ànd def seen coalition war a dali ji ki nga xam ne mooy imam Ali xeex ak moom ginnaaw ba Amr ibnul As ak Muawiya waxtaanee ci loolu ba noppi ñi xam ne fi mu ne nii moom ñu ngi waajal pour ñëw daj ak ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib Ali moom it jot ci xibaar bi xam ne moom it amul lu fi des lu dul rek jàkkaarloo ak ñoom
donte ni kaana ragiban fi salaam li tajannubil qital walakin Muawiyata kaana taami'an fi lxilaafa wa lam yakun yastati an yanaala alxilaafa illa bil qital maanaam imam Ali mu ngi doon moytu bëggul xeex ndax xam na ni xeex bu amee lu amoon ci xaswatu Jamal rawatina lu fa tuuru ci dereti jullit ñi lu mel noonu rek mooy amaat te ginnaaw ga xare boobu am na jeexintal bi mu def ci moom ba tax na daal bu sañoon moog Muawiya du ñu jàppante looloo waraloon lettre yi bëri yeeg jokkalante kàddu gu bëri gi loolu yëpp ngir bëgg as sulhu maanaam yëwanoo seen diggante waaye Muawiya wuyisuwul imam Ali ci lii nga xam ne moom la ko doon woo ba Muawiya takkee ba noppi waajal génn foofu nga xam ne mooy ca Saam wutali fi nga xam ne moom la ñuy wax Iraq waaye ci barab bi nga xam ne moom la ñuy wax Siffin am na ñu wax ni barab bee tuddoon Siffin am na ñu wax ni it ñaari sàpp yi nga xam ne moom lañ defoon jàkkaarloo mooy Saffayn moo tax ñu tuddee ko xare bi ci wetu dex gi nga xam ne mooy Nahrul Furaat ci lu soriwul dara benn barab bu ñuy wax Sariya nekk ci wet ga ci noonu waa Muawiya ñoo njëkk a yegsi ci ndox mi daa di nandal seeni waruwaay ginnaaw ga waa imam Ali ni daa di yegsi ba ñu yegsee it mu ngi tombek ci weeru Muharram muy ci atum fanweer ak juróom ñaar ci gàddaay gi ci weeru Muharram comme que weeru Muharram dafa bokk ci arbaat ashhurul hurum weer yi nga xam ne suñu borom daf cee tere xeex moo xam diggante jullit ak yéefar la moo xam jullit yi seen biir bu ñu amee lu xew seen biir weeru Muharram ak arbaat ashhurul hurum kenn waru cee xeex ci fan yooyu nag imam Ali ak Muawiya jàppante wuñu xeex amut waaye daan nañ yónnante ay lettre ku nekk di am ñoo yónni ci sa morom ngir bëgg rek ak sulhu waaye Muawiya nanguwul wuy si imam Ali ndax nanguwul jaayante ak moom mu ngi jàpp fi mu jàpp woon imam Ali moom it dañul di ko woo ci jàmmoo ndax xam na lu xew ci xaswatu Jamal Muawiya nag fekkee wala xaswatu Jamal dañ ko xibaar ndax boobu mu ngi ca Syrie ca Sam waaye yëgoon na ni moom xare bi am na waaye imam Ali fekkee na xare bi te gis na it lu ci tuuru ci deret moo tax mu ne lii nga xam ne moo jot a tuuru ci deretu jullit ñi su ma sañoon du ñaar fii lay yem waaye Muawiya comme que fekkee wut xare bi amaan na munta sori ci mbir mi te it nag xelam ak xolam li ci nekk lépp mooy jot xilaafa gi rawatina jaaree ko ci yoonu laaj deretu Seydina Ousmane ci noonu ñaari kuréel yi daal di jàkkaarloo ni war a songo imam Ali mu ngi jiitaloon ci waa ahlul Kufa ki ñuy wax Astar waa ahlul Basra mu jiital ku ñuy wax Sahl ibnu Hunayf waa Kufa mu jiitalaat ci ñi nga xam ne ñenn ci waa Kufa it mu jiital Ammar ibnu Yasir ñeneen ñi des ci waa Basra mu jiital ki nga xam ne mooy Qays ibnu Saad ci noonu Muawiya moom it def mbooloom Amr ibnul As jiite benn mbooloo mi beneen mbooloo mi doomam Muhammad jiite ko moom it mu jiite beneen mbooloo ñi daal di jàkkaarloo ñaari kuréel yi war a jàmmaarloo jot nañoo sàndante ay fitt waaye ginnaaw ga lañ ne daal nañuy def benn xeexu benn ci noonu saa bu ñu xëyee ni ñuy xeexee mooy day am ñaar wala ñett ñu génnee ci mbooloo mi am ñeneen ñaar wala ñett ñu génnee ci mbooloo mi waaye lu jiitu loolu di am imam Ali dafa war fasam jàkkaarloog waa Saam ne leen man mii nga xam ne maay Ali ibn Abi Talib di amirul muminin maay wax ak yéen maa ngi bëgg ngeen yeewu te xippi seen bët te xool bu baax li ngeen nar a def bu leen dara jaral ngeen di tuur seen deretu mbokku jullit wala bu leen dara jaral seen mbokku jullit di tuur seeni deret waaye dafa mel ni ñu àndoon ak Muawiya daal dégluwuñu li nga xam ne moom la imam Ali di wax ba ñu defee luy tolloog juróomi sàppe ñu daal di jàkkaarloo waa Sham ak waa Iraq ñu àndoon imam Ali ak ñu àndoon ak Muawiya daal di jàkkaarloo ci noonu ñu tàmbali di xeex ci la ki ñuy wax Muslim ibnu Abdihi daal di génn jàppante ak benn waa Saami bi nga xam ne moo ànd ak waa Iraq daal di rey ki nga xam ne moo ànd ak imam Ali keneen génnaat xeex ak beneen waa Iraq benn waa Saam génn jàppante ak benn waa Iraq moom it mu faagaagal ko ci ñetteel ba nag ci la imam Ali daal di génn jàppante ki nga xam ne moom la ñuy wax albatlu àndoon ak ñi nga xam ne mooy Muawiya bokk ci seen jàmbaar yi imam Ali daal di koy faat ci noonu seen jàmbaar bu génn rek imam Ali faat la seen jàmbaar bu génn imam Ali faat la daanaka buñ nar a topp seen tur yi day xaw a yàgg lool mbir mi nag xaw leen jaaxal lool waaye nag xamuñ ni kii nga xam ne mooy xeex tey faagaagal seen nit ñi Muawiya ak Amr ibnul As yëpp xamuñ ni kii imam Ali la ndax imam Ali dafa kaalawu woon
ba muur bët ba muur kanam gi doo gis lu dul bët yi. ci noonu imaam Ali di jàppanteeg ñoom ba seen lu ëpp ci seen jàmbaar yi daal di jeex. noonu la ñuy yendoo suba ba ngoon jot ku nekk delluwaat fi nga xam ne foofu nga daloon. def nañ loolu luy tolloog diir am nañu wax ni def nañ ko luy tolloog 2 weer wala 3 weer nga xam ne saa bu ñu xëyee jàmbaar yi dañuy génn jàppante deret daal di tuuru waaye ba tey taxut Muawiya daal di deltu ginnaaw. imaam Ali nag moom it deñul di woo Muawiya ci jàmmoo ak yéwénoo waaye Muawiya nanguwul loolu ba bokk na ci jàmbaar Muawiya bi ñuy wax Kurayb daal di génn ngir jàppante ak imaam Ali waaye nag bu ñëwee ngir jàppante day laaj yow la kan ndax noonu lañ doon def. imaam Ali nag ndax ñoom ñaar ñu jàkkaarloo ñu ne balaa ñoo jàppante ku nekk day laaj sa morom yow yaay kan dafay mel ni dañ ciy def at tafaxur maanaam dañ ciy puuk réew man maay diw doomu diw ak diw ngeen daal di tàmbali xeex bokk ci askanu diw ak nangam ak sangam daal di wax loolu boo leen paree ngeen daal di songoo xeex. noonu imaam Ali biñ ko laajee yow la kan waaye li ngeen tontu rek mooy ayal Quran bi nga xam ne moom la suñ borom daan uzina lillazina yuqaatalu bi annahum zulimu suñ borom digal na jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm ñi xeex ndax lan dañ leen a tooñ ndax xam na ni boo xee man la Ali ibn Abi Talib ñooñu lañuy daw ndax xam nañ jàmbaar seen. ci noonu Muawiya ñi daal di presque rey ay jàmbaaram yëpp waaye imaam Ali ci tàmbali xeex yi dafa waxoon Muawiya kaay man ak yow ñi jàkkaarloo xeex wëlis ka jullit ñi wëlis ka ñiy jiital jullit ñi ñuy xeex waaye Muawiya dafa ne Ali duma xeex ak yow nanguwul yàlla xam nag worma la wala ragal la waaye nanguwul xeex ak imaam Ali waaye am na taarix bu am solo buñ ci nettali ci ginnaaw di nga xam ne moom mi kat dafa bàyyi woon xel imaam Ali bu baax a baax taxoon bugul xeex ak moom ba imaam Ali daanaka faagaagalee jàmbaaru Muawiya yëpp ba imaam Ali faagaagalee jàmbaar yi nga xam ne ñooy jàmbaari saami te ñu àndoon ak Muawiya yëpp ci la imaam Ali ne Muawiya léegi nag yow yaa ci des yow laa soxla ci noonu am benn jàmbaar bu daggee ci langa dañu koy wax Urwa mu daal di yenu jaasem ne imaam Ali comme que Muawiya nanguut xeex ak yow man maa ngi nii ñëwal ñu jàppante ci noonu imaam Ali jàppante ak moom daal di koy faat mu des nag ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon xare bi ci seen jàmbaar yi ak soldaar yi nga xam ne daanaka ràññeekuñ woon ci njàmbaarte waaye Muawiya ak Amr ibn al-As ñoom ñaar ñoo daal di des ñoom ñaar nag bañ desee Muawiya ibn Abi Sufyan mu ne Amr demal Amr ne déedéet du ma génn mukk di xeex ak imaam Ali bu dee keneen nag génn na dinaa xeex ak moom ci noonu imaam Ali daal di dellu ba mu delloo changé yére solaat beneen yére kaala waat beneen kaala daal di génn ba mu génnee Amr ne ko yow la kan mu waxaat li mu waxoon uzina lillazina yuqaatalu bi annahum zulimu man daal li ma la mën a tontu mooy suñu borom subhanahu wa taala digal na ñu xeex ngir digal na julli ñu xeex ngir dañ leen a tooñ imaam Ali loolu la tontu Amr daal di song imaam Ali ci noonu ñoom ñaar ñu daal di songoo imaam Ali dem ba jekko Amr daal di daanu ba mu daanoo nag mu daal di yëkkati ay tànkam ay waa yàllam daal di feeñ imaam Ali daal di wane ginnaaw ne du yell ci jullit muy xool awra mbokkam jullit lii moo sauvé Amr ba tax na imaam Ali rayu ko lii nag ba ko Amr defee ba noppi dafa daw wëlbati ko ñëw ci Muawiya tàmbali di ko yejji di ko ree maanaam mel ni ku koy tooñ ci li nga xam ne moom la def Muawiya ne ko dooru sax jàkkaarloog sa morom mu daaneel la ngay wuññeeku ci kanamu mbooloo mi mu ne wuññeeku ci kanamu mbooloo mi moo ma gënal ma ñàkk sama bakkan te su ma xamoon ni Ali la du ma génn mukk di xeex ak moom te it nag yow Muawiya ma tanee la ko ndax man génn naa ngir jéem a song ki nga xam ne mooy imaam Ali te yow jéemoo ko ci noonu imaam Ali daal di dellu ba mu delloo am beneen jàmbaar boo xam ne ci ñi àndoon ak Muawiya la bokk ci waa Saam ñu gën koo xamee ci Bishr ibn Artat moom it mu nekkoon jàmbaar lool ci la génn ngir daje ak imaam Ali moom it ba mu jàppante ak imaam Ali ba imaam Ali demine ko ba nar kaa faat moom it mu daal di daanu ci suuf si yëkkati ay tànkam wuññee ko ci kanam imaam Ali daal di koy won ginnaaw ne du dagan ci jullit muy xool awray mbokkam jullit moom it looloo ko sëbe ba mu dellu see Muawiya ne yéen daal amoo leen gàcce rusoo leen di wuññeeku ci seen kanamu morom
rawatina ci mbooloo mu toll nii di leen gis moom it mu tontu li Amr ibn al-As tontu woon Muawiya ne ko wuññeeku ci kanamu mbooloo mi moo ma gënal ma ñàkk sama bakkan te yow ma tanee la ko yow mi nga xam ne nangu woo xeex ak jàmbaar ji di imam Ali. ba xeex bi mettee lool waa imam Ali ni daanaka ñoo commencé gagné ci la Amr ibn al-As ne Muawiya nañ def benn pexe Muawiya ne ko ban pexe la ñuy def Amr ibn al-As ne ko daal pexe bi mooy leen suñu jaasi bu nekk lañ ci samp kaamil yëkkati ko ak suñu xeej yi ne leen ñu ngi leen di woo ci téere bi yàlla bi maanaam ñëw leen nad'ukum ila kitabillahi wa hadha hukmu baynana su boobaa nag ku bañ a attewoo téere yàlla bi ñu xam ne yow yaa nekkul ci njub Muawiya ne ko waaw léegi nañ def loolu ndekete boobu am na lañu naralal ca ginnaaw loolu ba ñu xamee ni demine nañ leen ci la ñu daal di samp seeni xeej yi ci kaamil yi daal di koy yëkkati ci kaw ne fi mu ne nii daal gis nañ lu tuuru ci deret bëri na xeex mi metti na te bakkan yee ngi rot rek léegi nañ ñëw leen ñu dellu ci téere yàlla bi ndax suñ borom moo ne wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasulihi kon nag ñëw leen ñu def lii mu nekk hukmu baynana wa baynakum maanaam mu nekk li nga xam ne moo ñuy àtte suñu diggante ak yéen ci noonu nag am ñi nga xam ne ñu àndoon ak imam Ali ñu ne téere yàlla moom muñ ko xasee yëkkati ngir ñu àtte woo ko amuñu droit bañ imam Ali ne leen wallahi téere yàlla bi ñu yëkkati dëgg muñu ko kalimatul haq uridu bihal batil uradu bihal batil maanaam yëkkati nañ baatu dëgg waaye nag neen ak caaxaan lañ nar maanaam yëkkati nañ kaamil gi ngir dañoo xam ne fi mu ne nii lottu nañ ci xeex gi amatuñ ci njëriñ te fi mu ne nii it gis nañ ni lu ëpp ci seen mbooloo ak seen jàmbaar yi ñu ngi dee ñu ne nañu indi téere yàlla bi waaye wallahi gëmuñu ko ndax yàgg naa leen woo ci téere yàlla bi te téere yàlla bi lim digle mooy ñu topp jamaa topp mbooloo ñoom ñu ngi nii génn ci mbooloo waaye nag boobu fekk nañu ànd ak imam Ali am na ñu ci commencé sonn am na ñoo xam ne it sonn nañ ci xeex bi ñu ne ñoom daal li ñu gis mooy xeex bi daal dañ koy bàyyi na imam Ali daal di wuyu si ci Amr ibn al-As ak Muawiya ci lii ñu koy woo ñu daal di ut ñaari attekat mu atte leen ñoom daal loolu lañ gis waaye fi mu ne nii daal pareetuñu pour xeex imam Ali ne leen comme que loolu ngeen wax baax na waaye xam naa ni ñii laysu bi ashaabil Qur'an ñii gëmuñu alquran bëgguñu alquran waaye fi mu ne nii adduna yitteel na leen xam nañ ni fi mu ne nii buñ continuer dinañ ñàkk seen bakkani nguur yitteel na leen moo tax ñi def seen stratégie bi waaye nekkul loo xam ne dañ koo gëm ci noonu am ku ñuy wax Astar mu ngi àndoon ak imam Ali moom bañ ko woowee ci téere yàlla bi ngir na ñëw bàyyi xeex moom dafa bañ moom dafa continuer song waa Muawiya yi di xeex ak ñoom ci noonu nag lu ëpp ci ñu àndoon ak imam Ali mere ko topp ko di ko ne bàyyil xeex mi te nga ñëw wuy si téere yàlla bi nga xam ne moom la ñii nga xam ne ñoom lañ jaakaaroon moom lañ yëkkati ngir ñu àtte woo ko mu def ñu def ko mu nekk sulxa suñ diggante ñu xool niñ ci yëwana moo gën sa xeex mi ñu topp Astar nanguwut ba niñ ko sonalee imam Ali ñu kalaame ko imam Ali Astar nag ci ginnaaw ga la doog a nangu bàyyi xeex bi ñëw taxaw ñu ne léegi dañuy tànn ñaar maanaam dañuy tànn ñenn ci yéen ñu tànn ñenn ci ñun ñaari kuréel buñ dajee ñaari kuréel ku ci nekk nga am kenn koo tànn koo xam ne moom mooy jàkkaarloo keneen ki ñu waxtaan ñu xool kan la ñuy tànn walis ka Muawiya walis ka Ali ñu xool keneen mu jiitee mbirum jullit ñi ndax mbir mi kat fi mu nar a mujjee du baax waaw ñu ngi jégalu dañ doon jot ay appels yi xaw a yàgg nag ñu ngi jégalu bu baax loolu moo tax vocal yi xaw am écart ginnaaw nag ba ñu d'accord ci yëwanoo ci wàllu alquran lu ëpp ci ñi nga xam ne ñoom ñoo d'accordoon ci wàllu yëwanoo bi ndeysaan ñoom ñoo mujjee nekk ay xawaari des na ci dëkk ci kanam ci la ñu tànn nag ki nga xam ne mooy As'as ibnu Qays maanaam ñi nga xam ne ñoo àndoon ak imam Ali ñu daal di tànn As'as ibnu Qays ak Adi ibnu Hajar ak Saad ibnu Qays al-Hamdani ak Warraq ibnu Shams ak Abdullah ibnu Aklal al-Ajli ak Hajar ibnu Adi al-Kindi ak Uqbat ibnu Ziyad al-Hadrami ak Yazid ibnu Hujrat at-Taymi ak Malik ibnu Ka'b al-Hamdani ñii ñooy ñi nga xam ne moom la imam Ali tànn ñu war a jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom la Muawiya tànn Muawiya mu ngi tànnoon Abul A'war as-Sulami ak Khubayb ibnu Salama ak Ramil ibnu Amr al-Adawi ak Hamzat ibnu Malik al-Hamdani Abdurrahman ibnu Khalid al-Makhzumi ak Subay ibnu Yazid al-Ansari ak Utbata ibnu Abi Sufyan ak Yazid ibnu Harr al-Abasi ñii lañ tànn ñu war a waxtaan ci naka la ñu mën a jàmmoowee ak naka la ñuy def ba trouver solution ndax fi mu ne nii kat mbir mi metti na lii nag mu ngi amoon ci bésu alarba 13 ci weeru safar ginnaaw ba weeru muharram jàllee ci
atum fanweer ak juróom-ñaar ci gàddaay gi. léegi nag ñu ne ci li ñu dëppoo daal mooy nañuy tànn ñaari attekat yooyu ñu daje ci dawmatul jandal ci benn barab bu ñuy wax dawmatul jandal su ko defee ñaari attekat yooyu bu ñu waxtaanee ba juboo kenn ki day bokk ci waa imam aliyin kenn ki bokk ci waa muawiya bu ñu waxtaanee ba juboo lépp li nga xam ne ci loolu lañ juboo rek ñaari kuréel yëpp ak imam aliyin ak muawiya yëpp ci loolu la ñuy d'accord ci loolu la ñuy ànd ñu daal di joxe ne léegi nag fi mu ne nii bu mbir mi amee weer dinañ daje ci dawmatu jandal ñu daal di joxe li nga xam ne maanaam moom la ñaari xakamay nii maanaam ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy atte kenn ki bokk ci muawiya ci waa muawiya keneen ki bokk ci waa imam aliyin ñëpp daal di daje fekkee mbir mi ñu wax ci li nga xam ne loolu lañ dëppoo lu jiitu loolu nag fekk nañu rey ki nga xam ne mooy Ammar ibnu Yasir ak ñaar fukk ak juróom ci badri yiin ñi nga xam ne dañoo fekke woon xare badar bokkoon ci xare badar àndoon ak imam aliyin rey nañ leen ci xare bi waaye ba ñu reyee Ammar ibnu Yasir ci la Amr ibnul As daal di tiit Amr ibnul As tiit lool daal di ne Muawiya fi mu ne nii nag moom nañ bàyyi xeex bi ndax kat Ammar ibnu Yasir mii am na lu ma déggoon yéen di wax ci moom Muawiya ne ko lan la yéen di waxoon mu ne Ammar taqtuluhu al fi'atul baghiya Ammar kuréel gi nga xam ne ñooy kuréel gu bew gi ñoom ñoo koy rey mu ne Ammar yad'uhum ila al janna wa hum yad'unahu ila an nar yaani yad'una Ammar ila an nar mu ne yonent bi nee na Ammar mu ngi leen doon woo ci ajana ñoom ñu ngi woo Ammar ca safara te damay ragal ñun ñu nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy al fi'atul baghiya mooy kuréel gu bew bi Muawiya nag ak mun politique am ak mun waxam mu ne Ammar daal tuubal ci li nga wax man jàpp naa ni nekkul ñun ñoo rey Ammar ki rey Ammar kay mooy ki nga xam ne moom moo ko génne indi ko ci xeex bi te mooy imam aliyin kon Muawiya dafa bëgg wax ni Ammar imam aliyin moo ko rey ndax imam aliyin moom moo ko génnee ànd ak moom ci xare bi bu ko bàyyi woon mu toog ca Medina bañ a ñëw wala mu toog ca Makka bañ a ñëw kon du dee ci xare bi loolu la wax daal ba xaw a convaincre Amr ibnul As waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lii la waxoon ne Ammar mi al fi'atul baghiya ñoo koy rey ci keroog ba ñuy tabax jàkkaam ja jumaam ja foofu ca Medina ci noonu moo awee ne ñun daal dañuy défendre suñu bopp rek kon nekkul ñun ñoo rey Ammar waaye ki nga xam ne moo indi Ammar wala ñi nga xam ne ñoom ñoo indi Ammar ñoom ñoo reylu Ammar ba Aliyu déggee wax ji nag nekkat Muawiya nee na yow yaa reylu Ammar ndax yaa ko indi Aliyu lim ko tontu ak xam-xam bu bëri beeg xarañteef bi daf ko ne kon de xanaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo reylu Hamza wala moom moo rey Hamza keroog ci xare Uhud ndax moom moo indi Hamza ci xare bi Hamza ndigal yonent bi la doon topp gis nga imaam Ali nu mu bëree woon xam-xam ak nu mu ne woon tontu mu ne su fekkee man maa rey Ammar wala man maa rey Ammar wala man maa ko reylu kon de yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo rey Hamza wala boog moom moo ko reylu bokk na it ci ñi nga xam ne ñu ràññee ko woon lañ ndeysaan ci saxaaba yi ñi nga xam ne faat nañ leen ci xare boobu ku ñuy wax Xuzayma ibnu Sabit al Ansari moom lañ doon naan zu shahadatayn borom ñaari seede yi moom it ñi àndoon ak imam Ali ci la bokk ndeysaan ci xare boobu lañ ko rey ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Uwaysul Qarani nga xam ne moom mooy az-Zahid at-Tabi nga xam ne ahlu mutasayifa seen ponk boobu nga xam ne mooy zuhd di dëddu aduna ñu ngi ko jëlee ci Uwaysul Qarani mi moom it ci xare boobu lañ ko rey ndeysaan mu ngi bokkoon ci ñu àndoon ak imam Ali gis nga imam Ali ay zuhaat ay obbaab ay borom xam-xam rek ñoo àndoon ak moom Uwaysul Qarani mi yaakaar naa kuy gëstu wàllu tasawuf di nga dégg turam moom mooy ki nga xam ne fekke woon na jamono yonent bi waaye jotul gis ak yonent bi ngir ay illa yi taxoon am na ñuy wax ni yaayam la doon toppatoo ak yeneen ndeysaan mu nekkoon koo xam ne nabaatiira mu nekkoon koo xam ne zahid bu mag la ku dëdd woon adduna la koo xam ne ku bëri woon lu muy fukk lu boromam la moom it mu ngi bokkoon ci ñu àndoon ak imam Ali mu ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu rey ci keroog ca xare Siffin ak Xuzaymata ibnu Sabit al Ansari bañu ginnaaw ba ñaari kuréel yi dajee ba waxtaan ñu ne léegi da ngeen di tànn kenn ci yéen ñu tànn kenn ci ñun waa imam Ali ni ñu tànn ci nga xam ne mooy Abil Musa al Ash'ari waaye nag imam Ali da leen ne déedéet Abil Musa al Ash'ari moom gisuma ni xarañ na ci mbirum politique gaa saxaaba bu baax la jaamukat yàlla la waaye mag la it waaye mbirum politique moom gis naa ni aayu ci bu baax man daal su ma sañoon mooy da ngeen di jël ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Abbas
nga xam ne dina neexoo ak Amr ibnul As ndax Amr ibnul As politicien bu mag la te moog Muawiya ay warkat lañ te dañoo xam mbirum àdduna waaye nag ñu àndoon ak Imam Ali ñu ne ñun daal Abil Musa al Ashari lañ gis mu ne leen léegi ñu ne ko yow daal Abdullah ibn Abbas sa mbokk la rek moo tax nga bëgg ko tànn mu ne leen léegi boo leen tànnul Abdullah ibn Abbas na ngeen tànn ki nga xam ne mooy Astar an-Naxa'i na ngeen ko tànn ndax moom it ku mën politique la te ku mën xeex la ba léegi ñoom it ñu bañ Astar ñu ne daal ñoom Abil Musa al Ashari moom la ñuy tànn ba ñu dajee ca dawmatu jandal Abil Musa al Ashari ak Amr ibnul As daal di daje war a waxtaan bu ñu waxtaanee ba noppi nag ñu war a génn ci mbooloo mi wax leen li nga xam ne moom lañ tënk moom lañ dëppoo ba ñu waxtaanee ba waxtaan wi sori lool ci la Amr ibnul As ne Abi Musa al Ashari ndax xam nga ni Ousmane dañ koo rey te dañ koo tooñ te it nag wareef la ci julli ñi laaj deretam Abi Musa al Ashari ne ko xam naa ni Ousmane dañ koo rey waaye it ku ñu war a laaj deretam la waaye nekkul ki ngeen di laaj deretam nekkul moom ngeen war a laaj deretu Ousmane muy Imam Ali Amr ibnul As ne ko ndax gisoo ni Muawiya moo nekk ci dëgg yow Abil Musa al Ashari Abil Musa al Ashari mu ne ko ndax lu tax nga wax loolu mu ne ko ndax moom rek moo taxaw ci laaj deretu Ousmane Abil Musa al Ashari ne ko man gisuma ni Muawiya moo nekk ci dëgg ci laaj bi muy laaj deretu Ousmane ndax benn façon bi mu koy laajee du noonu ñaar ki mu koy laaj du kooku ci noonu nag ñu daal di nekk di xëccoo ci ay kàddu ginnaaw ga ñu daal di waxtaanaat ba juboo mu ne léegi Abil Musa al Ashari Amr ibnul As ne ko man daal damaa gisoon ni ñu tànn ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Omar ñu simmi aliyin ci xilaafa gi simmi Muawiya ci xilaafa gi ndax ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo sabab ba lii yëpp am léegi nag ma bëggoon ñu tànn ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Omar mu nekk xalifa Abil Musa al Ashari ne ko man daal gisuma loolu li ma gisoon mooy nañu simmi Imam Aliyin man mi ànd ak moom ma denc moom ba set wicc ne simmi naa ko ci xilaafa gi yowit nga simmi Muawiya denc moom ba set wicc ci moom ne simmi nga Muawiya ci xilaafa gi su ko defee ñu bàyyi jullit ñi ñu xool kan lañ bëgg mu jiite leen ñu wax waaye ñaar ñi moom keneen ku ñu tànn ñu d'accord ak moom waaye ñaar ñi moom nga xam ne mooy Aliyin ak ki nga xam ne mooy Muawiya moom kenn ci ñoom dootul nekk xalifa ñoom ñaar nag ba ñuy waxtaan saa bu ñuy wax rek Amr ibnul As danaan Abil Musa comme que yow yaay sama mag ba pare saxaaba la waaye yaa ma jiitu ci diine gi ba pare yaa ma mag ci ay at lépp lu ñuy def rek Amr ibnul As ne ko kon del njëkk a wax man may door a wax loolu nag am na lum ci bëgg a tabax am na stratégie bu nekk ci ginnaaw mu ne léegi kon d'accord naa ci loolu nga wax léegi daal nañu bàyyi julli ñi ñu tànn kon da ngay jóg taxaw boo jógee nga taxaw nga ne dëppoo nañ waxtaan nañ juboo nañ dëppoo nañ ci ay kàddu lu ñu dëppoo mooy dañuy simmi Imam Ali ci xilaafa gi ak Muawiya ñu bàyyi jullit ñi ñu xool ki nga xam ne moom lañ gërëm ñu daal di ànd ak moom ci noonu ñu daal di génn ci mbooloo mi bañ génnee ci mbooloo mi ci noonu ñu daal di génn ci mbooloo mi ba ñu génnee Abil Musa al Ashari mooy njëkk a jóg taxaw ne maak Amr ibnul As waxtaan nañ juboo nañ ginnaaw ba ma sama ay nit wóoloo ba tànn moom it ay nitam wóolu ko ba tànn ko muy ñooñu nga xam ne ñooñu laa doon lim sànq ñoom ñoo génnee Abil Musa al Ashari ñi nga xam ne ñoom la Muawiya yabaloon ñoom it ñu génnee Amr ibnul As ñu ne léegi daal li ñu dëppoo mooy ku ne xam ne ni man aliyin laa àndal léegi nag simmi naa ko ci xilaafa gi nekkatul xilaafa ndax kat dañoo gis ni moom ak Muawiya ñoo ñu yóbbee suñu mbir mi ñu nekkee léegi nag ñoom ñaar ñëpp dañ naa ci ñoom wicc mbir mi nag mu ngi ci seen loxo yéen jullit ñi ngeen xool koo leen tànn ci lii laa dëppoo ak Amr ibnul As Amr ibnul As nag ab saay-saay la ba mu yéegee moom ba Abil Musa al Ashari waxee lii ba wàcc Amr ibnul As daal di yéeg taxaw mu ne yéen mbooloo mi dégg ngeen lii nga xam ne moom la Abil Musa al Ashari wax ne moom ak Imam Ali ñoo àndoon waaye bis ni ki tey simmi na Imam Ali ci xilaafa gi simmi na Muawiya ci xilaafa gi ndax gis na ni ñoom ñoo sabab deret bi nga xam ne moo tuuru ci jullit ñi mu ne waaye nag man Amr ibnul As li ma leen di yëgal mooy simmi naa Imam Ali ni ko Abil As nga xam ne moom la àndal Abil Musa al Ashari nga xam ne moom la àndal ni mu ko simmee waaye nag saxalal naa xilaafa gi sama waa ji nga xam ne moom la àndal muy Muawiya ibn Abi Sufyan kon nag fi mu ne nii moom Muawiya mooy xalifa mooy amirul mu'minin
ci ñooñu nag Abil Musa al Ashari ne ko nar nga waxoo dëgg ne ko lii lañ dëppoo woon yow warkat bi. ci noonu waa Saam daal di dellu yuuxu ci kaw ne Muawiya mooy xalifa daal di dellu ca Dimask di yuuxu di sarxole di fecc di bég di wax ni kat Ali léegi nekkatul xalifa Muawiya mooy xalifa. waa Irak moom daal di dellu ñoom ñi ñàkk ànd ci li nga xam ne moom lañ dogal di ñuy wéy mer lool ci mbir mi. Abdullah ibn Abbas nee na aka moo neexoon Abil Musa al Ashari génn àdduna lu jiitu bés bi ndax jàpp nañu ndax xekkati bi nga xam ne ñenn ñi jàppal nañ ko ak mere biñ ko mere ak ñàkk bi mu ñàkk xam politique ak ñàkk bi mu ñàkk xam ne ñii ay warkat lañ. waaye ndeysaan boo seetee ba ci biir da ngay gis ni nekk bi mu nekk mag ak ñàkk bi mu ñàkk bi mu nekk ak ñàkk bi mu ñàkk nekk rajulu siyaasi maanaam ku xam mbirum politique loolu ko yóbbee lii ba ñu war ko. waaye imam Ali yéen lii yëpp xamoon na ko moo taxoon mu ne bàyyi leen ma tànn Abdullah ibn Abbas wala ma tànn Asfar waaye Abil Musa al Ashari mi nekkul nit koo xam ne ku xam mbirum politique la. ci noonu waa Saam daal di dem yëgal waa Égypte rek ñëpp waa Medina waa Makka ne leen aliyin simmi nañ ko ndax ki àndoon ak moom moo ko simmi fi mu ne nii Muawiya mooy xalifa jullit ñi. waaye nag lii mu nekk amrum boo xam ne amru siyaasi mu nekk mbir moo xam ne mbirum politique la moo tax dañ lay naan xalifa Muawiya mooy xalifa politique bi nga xam ne nekkul jamaa waaye mooy xalifa politique bi nga xam ne moom mooy njëkk am ci l'islam mooy xalifa Muawiya. ci noonu jullit ñi daal di xaajali ko waa Misra ak waa Iraq ak waa Faris daal di ànd ak imam aliyin waa Sham ak lenn ci waa Égypte daal di ànd ak mooy waa Misra daal di ànd ak lenn ci waa Misra daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Abi Sufyan jullit ñi daal di ñu ànd ak ki nga xam ne mooy Muawiya ibn Abi Sufyan jullit ñi daal di xaajali ko. Abil Musa al Ashari nag mbir mi métti woon na ko lool ba taxoon mu ne Amr ibn al As wallahi yàlla bu la yàlla méngaleel mbir mi maanaam yàlla na yàlla toroxal la ndax gaddarta wa fajjarta war nga fecc nga li nga xam ne moom laa fasanti woon ak yow daal yaa ngi mel ni li alquran waxoon rek kamasalil kalb in tahmil alayhi yalxas aw tatrukuhu yalxas yaa ngi mel ni xaj boo xam ne mu ngi yalxat gémmiñam nga xam ne boo ko jàppee da ngay gis muy génne laam yi boo ko bàyyee muy génne laam yi mu jox ko daal misaalu xaj mel ni ko koy xas. Amr ibn al-As ne ko yow it yaa ngi mel ni ka masalil ximaar yaxmil asfaram bi sa yaa ngi mel ni mbaam boo xam ne ñu ngi ko sëf ay téere ak ay mbir yu am valeur yoo xam ne yëgu ci dara xamu ci dara. ci noonu nag mbir mi daal di mecc Abil Musa al Ashari lool sax Abdullah ibn Abbas ne Abil Musa al Ashari waroo te naroo te waroo maanaam waxoo lu dul dëgg te waroo imam aliyin waaye amoo benn bàkkaar it ñi nga am bàkkaar kay mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo la jiital ñoom ñoo leen na nga dem nga nekk alhakim ci mbir mi nga nekk benn xakam benn attekat ci mbir mi waaye bu ñu bàyyi woon imam aliyin tànn lii yëpp du am. ci noonu Abi Musa al Ashari moom daal di dellu Màkka mbir mi metti ko lool loolu sax Abdullah ibn Abbas ne Abi Musa al Ashari gàcce gi nga xam ne moom la am ak mettitu xol bi aka moo neexoon mu génn àdduna jiitu lii ba nga xam ne du fekkee mbir mi ndeysaan comme ni ko suñu yaama doon waxee yaa laytani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya aka moo neexoon ma génn àdduna lu jiitu lii ma nekk loo xam ne nasiyan mansiya la nga xam ne dañ koy fàtte kenn du ko tudd ngir gàcce geeg mbir mi num tiisee ci moom. lii nag ba mu amee ci la xawaarij yi ñoom daal di génn xawaarij yi mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak imam aliyin waaye dañoo dem ba ci biir ba war bi amee ñu gis ni Muawiya ak imam aliyin fi mu ne nii juboo mënatul am seen biir Muawiya war na waaye imam aliyin moom it du mus a fekk si Muawiya ñoom daal ñu daal di génn moo tax ñu tuddee leen alxawaarij xawaarij yooyu nag ginnaaw ga ñoo doon sàkku ci imam aliyin ngir mu jéem a xeex ak Muawiya imam aliyin ne yéen kay bu yedd di am yéen laay yedd waaye du ma continuer di xeex ak Muawiya su ko defee deret jullit ñi di gën a tuuru waaye balaa may defati benn décision balaa may jëlati benn décision foog ma am lu ma leen wax yéen ba noppi. lu jiitu nag loolu imam aliyin dafa yebal Abdullah ibn Abbas ci ñoom ba mu demee di waxtaan ak ñoom di dàgg sant ak ñoom di leen wax li nga xam ne noonu lañ def ak njumte gi nga xam ne moom lañ juum. bu imam Abdullah ibn Abbas waxee ba indi aaya teg ñoom it ñu wax indi aaya teg daal nanguwuñu gëm li nga xam ne moom la Abdullah ibn Abbas di wax ginnaaw ga la imam Ali dem ci ñoom di waxtaan ak ñoom waaye nanguwuñu wuy si imam Ali ñoom tamit ñoom daal ñu ngi jàpp fi ñu jàpp ginnaaw ga am xeqati bi ñu jàppal imam Ali jàpp ni moom mooy ki nga xam ne amoog Muawiya mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo tuur deretu jullit ñi ñoom ñoo sabab ab niza bi nga xam ne xëccoo bi nga xam ne am na ci diggante jullit ñi ñoom ñoo ko sabab
ba ñu delloo Misra nag am ca ña fa nekkoon ci ñi imam Ali tegoon foofu ni am kuñ ci rey rayaale soxnaam loolu nag metti imam Ali lool. imam Ali bu wutoon xeex ak ñoom mu yónnee ci ñoom ab ndaw ngir waxtaan ak ñoom ba imam Ali yónnee ci ñoom lu jiitu ndaw li di ñëwaat imam Ali nekk di wax ak waa Iraq ak ni nga xam ne noonu la leen Amr ibnul As ak Muawiyata waree muy waxtaan ak ñoom ci ba muy waxtaan ak ñoom nag ci lañ ko xamal ni rey nañ ki nga xam ne xawaari yi nga xam ne ñoom ñoo génn ci atteem moom imam Ali rey nañ Abdullah ibnu Xabaab ibnu Arra Abdullah ibnu Xabaab ibnu Arra rey nañ ko ibnu Arata rey nañ ko rayaale soxnaam xotti biiru soxnaam te jamono jooju soxnaam si mu ngi ëmb rayaale it ñetti jigéen ci waa këram yi rayaale it ki nga xam ne mooy Ummu Sinaan ba Ali jotee lii ci la yebal Xars ibnu Murra al Abdi ba mu jotee xibaar bi mu yebal Xars ibnu Murra al Abdi ngir mu dem xooli ndax xibaar bi wér na te it nag bu demee mu waxtaan ak ñoom Xars ba mu demee lëj ba mbir mi laaj leen kan moo rey ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Xabaab waxuñu ko dara nanguñ ko wax dara ñu nëbbu mbir mi aliyin nag mbir ba Xars ñëwaatee wax ko aliyin mbir mi métti imam aliyin lool ci la imam aliyin waaj ngir fekk ji leen laaj leen deretu ki nga xam ne mooy Abdullah ibnu Xabaab ak laaj leen it lan moo waral ñu def jëf ji ñaaw ji ba aliyin yeggee foofu ne leen aw ma soxla ci noonu aliyin waaj dem ba mu demee ne leen aw ma soxla ci seen alali aw ma soxla ci seen bakkani lenn rek laa soxla mooy ngeen génneel ma ñi nga xam ne ñoom ñoo rey Abdullah ibnu Xabaab ma fay ci ñoom waaye yeneen ñeneen ña def ñëpp aw ma ci ñoom soxla te it nag bugguma fay bor boo xam ne am na ci ñoo xam ne lépp lewuñ ko ñu fay ci ñëpp maanaam kenn tooñ ñu fay ci ñëpp imam Ali wax ak ñoom lii waaye nanguñ wuy si imam Ali ci lii nga xam ne moom la leen di woo ñoom daal ñu ngi des fañ desoon rek imam Ali waar leen waar gu yàgg sax ba leen imam Ali waaree ci noonu imam Ali daal di jël raaya jox ko Abu Ayyub al Ansari jël kàddu gi jox ko Abu Ayyub al Ansari daal di waxtaan ak ñoom ne leen képp koo xam ne nag fi mu ne nii lu jiitu ñuy jàppante ak yéen wala ñuy jot ak yéen li ma leen di wax mooy daal ku ñëw ci sama raaya gi maanaam fekk si ma fii ci mbooloo mi mucc nga boo deful loolu des na la rey beneen bi it képp ku wane ginnaaw jëm ca Kuufa mucc nga mun nañ laa bàyyi ku jëmut ca Kuufa it dem ca yeneen dëkk yi ba tey it mun nañ laa bàyyi waaye def fii moom di def ay pexe di nas def seen mbooloo maanaam xawaari gi lañ doon ba ñu sos mbooloo def seen mbooloo di nas ay pexe di tuur ay deretu jullit loolu moom duñ leen ko nangul ci noonu bokkoon na ci ñi leen jiite ku ñuy wax Farwata ibnu Nawfal al Asja'i mu ngi àndoon ak fukk ak juróomi ay jàmbaar ñu àndoon ak moom ñoom ñu daal di wane ginnaaw dem am beneen mbooloo mu génn dem Kuufa am beneen mbooloo am yeneen mbooloo yu génn tas ci yeneen dëkk yi noonu la ñu tasee xawaari ji waaye taxul ñu tas nag bañ leen bàyyee ñu dem ginnaaw ga formé waat nañ ñoom xawaari ji di waxtaan seen biir ndax di xool naka la ñuy defee ba faagaagal ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib ak Muawiyah ibn Abi Sufyan ak Amr ibn al-As ndax gis nañ ni ñetti ñi luy njiit ñoom ñooy njàkk ci mbir mi ñoom ñoo jaxase jullit ñi ñoo tax ñooy sabab ba deret yu baree bari ci jullit ñi daal di tuuru ci noonu ñoom xawaari ji ñu daal di tas waaye bañ tasee mujjee nañ dajawaat ci wetu Basra forme fa seen kuréel ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi jóge seeneen dëkk yi ñëw ànd ak ñoom ñi nga xam ne ndax ñu am woon ak Ali ak Muawiya bëri nañ ñooñ nag ñoom ñoo ñëw ànd ak ñoom ñu formé seen kuréel ñi nekk ay xawaarij ñi nga xam ne ñoo génn ci jamaa bi nga xam ne moom la jullit ñi nekkoon ba ñu génnee nag ci la imam Ali ne ñii moom foog ñu sàkkal leen pexe ci noonu imam Ali daal di jàppante ak ñoom xare bi nga xam ne moom la ñuy wax ma'rakatu Nahrawaan ñu ngi ko amalee woon ci wetu Basra ci mujjanteelu jeexintalu atum fanweer ak juróom ñaar ci gàddaay gi xare boobu nag rey ñu ci jullit ñi lu mat sax juróom-ñeent waaye ñoom rey nañ ci ñoom lu bare rey ñu ci waa imam Ali ni lu mat juróom-ñeenti personne maanaam juróom-ñeenti nit ci noonu imam Ali xeex ak ñoom gañe leen ginnaaw maarakatu Siffin kon maarakatu Nahrawaan bi moo ci topp imam Ali xeex ak xawaari ji xeex bi nag metti leen lool ci lañu fas yéene def seen pexe mi nag mooy xool nu ñuy faagaagalee imam Ali ak Muawiya ak Amr ibn al-As ginnaaw ba maarakatu Nahrawaan daal di jeex ginnaaw ba maarakatu Nahrawaan jeexee ci la xawaari ji booloo dajaloo waxtaan seen biir
ki nga xam ne moom la ñuy wax Abdurrahman ibnu Muljim ak Burak ibnu Abdullah ak Amru ibnu Bakr at-Tamimi ñu waxtaan ñu ne daal nañu xool nu ñu faagaagalee imam aliyin ak Muawiya ak Amr ibnul As. Abdurrahman ibnu Muljim ne man moom dinaa rey imam aliyin. Burak ne man dinaa rey Muawiya. Amr ibnul Bakr at-Tamimi ne man dinaa rey Amr ibnul As. ñu daal di joxante dig ne ginnaaw at daal ca Makka nag lañ daje woon ñu ne ginnaaw at nañu waajal xool nu ñu reyee ñett ñi nga xam ne ñoom ñoo yàq diina ji. ginnaaw ba mbir mi amee at ci la Abdurrahman ibnu Muljim dem ca Kuufa ngir xool ni mu def ay pexe ngir rey imam aliyin. Burak ibnu Abdullah daal di dem ca Dimashq ngir xool ni mu rey jee Muawiyat ibnu Abi Sufyan. Amr ibnu Bakr at-Tamimi daal di dem ca Fustas ca Misra Égypte ndax Amr ibnu As fa la nekkoon loolu la bëggoon ginnaaw ba xare bi jeexee dellu na ca Misra nekk fa gouverneur ñi xool naka la ñuy def ba rey ñi nga xam ne ñoom la ñu waxtaanee. ki nga xam ne moo demoon Kuufa di Abdurrahman ibnu Muljim nee nañ ba mu àggee Kuufa gis taxawaay imam aliyin ak ñi nga xam ne noonu lay dundee ak nit ñi am na ñu wax ni dem na ba xelam ndeysaan nekkatul ci rey imam aliyin waaye nag dafa gis ak benn soxna si mu bëgg ko lool bëggoon koo takk soxna si ne ko man nag sama can lenn la rek mu ne ko sa can lan la mu ne ko bakkanu imam aliyin bakkanu aliyin laa soxla ndax moom moo rey ki nga xam ne mooy sama wayjur mu ne ko bu dee loolu la kay kon dinaa la takk ndax man sax loolu moo ma taxoon a jóg kon nag yëgal ni dinaa la takk ndax dinaa rey imam aliyin. Abdurrahman ibnu Muljim mi ba mu ñëwee ca Kuufa dafa bàyyi ba fajar loolu nag mu ngi tombe woon ci weeru koor ci atum 40 ci gàddaay gi ci bésu 12 mu bàyyi ba imam aliyin di génn ngir julli ci fajar ndax imam aliyin daan na def bu fajar jotee balaa moo àgg ci jàkka ja day wër mboolem kër yi nga xam ne ñoo nekk ci jàkka ji mu ne leen assalaat maanaam mu yee leen ba noppi doog a jubali ca jàkka ja ba imam aliyin génnee ci benn mbedd rek ndekete Abdurrahman ibnu Muljim mu ngi lakkatu ci mbedd moomu imam aliyin daal di génn rek mu cor ko jaasi ci digg bopp imam aliyin daal di daanu mu daw ci noonu ñu fekk fa imam aliyin yëkkati ko yóbbu ko ca këram nekk di ko jéem a faj ak yu mel noonu waaye nag ci noonu la imam aliyin mujjee faatu balaa moo faatu nag am na kàddu yu mu dénkoon doomam Hasan ak doomam Husayn ak doomam Muhammad ibnul Hanafiya nga xam ne bàyyi la bokk ak ñoom Husayn ki nga xam ne nag moom moo demoon ca Fustas ca Misra ci Égypte ngir rey Amr ibnul As moom ba mu ñëwee dafa fekk Amr ibnul As bés boobu daa feebar génnul julli ci fajar kan moo génn ci palaasam ku ñuy wax Xaarijata ibnu Abi Habibata moom moo génn di jubali jàkka ja ba ko ki waroon rey Amr gisee yaakaar ne Amr ibnul As la mu daal di koy dóor jaasi ki nga xam ne moom la ñuy wax Burak daal di koy dóor jaasi mu daal di faatu mu yaakaar ne rey na Amr ibnul As ndekete du Amr ibnul As. Abdurrahman at-Tamimi moom moo waroon rey Amr ibnul As mu dóor ki nga xam ne mooy Xaarijata ibnu Abi Habibata jaasi mu daal di dee mu yaakaar ne rey na Amr ibnul As ndekete Xaarijata la rey waaye reyul Amr ibnul As. ki nga xam ne mooy Burak moom dafa génn moom it moom moo demoon ca Sham Syrie ngir xool nu mu rey jee ki nga xam ne mooy Muawiya moom ba mu génnee dafa tombeeg Muawiya génn Muawiya nag nit ko amoon yaram la ku dëgëroon la nee nañ it ginnaawam gi maanaam li ko daree ci tànk yi jëm kaw loolu yëpp lu rëyoon la Burak daal di koy dóor jaasi waaye Muawiya daanu ginnaaw ga mu yaakaar ne dee na waaye Muawiya mujjee naa faju ba wér kon daal Amr ibnul As ak Muawiya nii lañ muccee imam aliyin nag moom Abdurrahman ibnu Muljim daf koo dóor jaasi waaye jaasi jim ko dóor daf koo tooke woon imam aliyin nag bokk na ci lu mu doon wax Hasan nga xam ne moo nekkoon taawam mu ne ko Abdurrahman ibnu Muljim mi nga xam ne mooma dóor jaasi ji su fekkee ni dundu naa xam naa ni may jëflanteeg moom li ma diine digal ci moom xam naa ko su fekkee dunduma
walakum fil hayati qisasun ni ko alquran waxee mun ngeen fay ci moom mun ngeen ko rey waaye boo leen koy rey nag bu leen jéggi dayo jéggi dayo mooy moom mooma dóor jaasi moo sabab ma dee ngeen mer rey ko rayaale ay mbokkam wala rayaale ñam àndal loolu moom islam digalu leen ko boo leen di rey na ngeen ko rey moom dong moo tax Abdurrahman ibnu Muljim gis nga soxna si mu bëggoon takk sa mujjewu ko takk ndax imam Ali mujjee naa de moom it jàpp nañ ko ndax diir li imam Ali tëdd ñu koy faj Abdurrahman ibnu Muljim jàpp nañ ko ci diggante googu ba imam Ali génne àdduna ñoom Xasan daa di fayu ci moom waaye nag jéggi wuñ dayoo ci fayu gi bañu reyee imam Ali nag mbir mi nag daa di yéemewaat lool waa Kuufa nag ñoom ñu dem jaayante ki nga xam ne mooy Xasan doomam loolu nag Muawiya ne moom mukk du ci dal Xasan moom du fi nekkee xilaafa am ay xëccoo yu métti yoo xam ne dox na diggante Seydina Xasan ak Muawiya ibn Abi Sufyan ginnaaw ba Muawiya ibn Abi Sufyan xëccoowee ak baayam xëccoo yu métti kon kooku mooy imam Ali ibn Abi Talib Abdurrahman ibn Muljim moo ko dóor jaas ci bopp noonu la génnee àdduna ñu suul ko fi nga xam ne moo nekk diggante jàkkaam ji ak këram am nañu wax ni it ci jàkkaam ji lañ ko suul waaye ala kulli xaal ñu ngi ko suul foofu nga xam ne mooy ca Kuufa solo na ci yeneen bi luy toll ak 586 ci wàllu xadis muy ay ahadis yoo xam ne ci yeneen bi alayhi salaatu wasalaam la ko solo imam Ali ibn Abi Talib nag boo ko doon misaal doo ko misaalee nit ku njool waaye it doo ko misaalee nit ku gàtt ku digg doomu la woon waaye nag gàtt la gën a jege nekkoon ku taloon lool maanaam nekkutoon nit ku sew waaye nit ku amoon yaram la daanaka mën nga ko misaalee nit koo xam ne ku dëgër la ku yaxam dijj la woon imam Ali nag ku sëkkoon sikkim la comme sikkim yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye bopp bi taxu ko woon bëri karaw noonu yëpp kanam gi leeroon na ba boo ko gisee da ngay yaakaar ne ab weer la yàlla it mayoon na ko biir ba am na sa ñoo xam ne daan nañ ko woowee borom biir bi mu ne leen biir bi la féete kaw xam-xam la waaye la féete suuf mooy wàllum lekk geeg naan gi imam aliyin tënk yi dafa taloon li nga xam ne moo nekk diggante mbagg yi tamit ak maanaam ñaari mbaggam yi lu xawoon a soree la léeg-léeg nga gis koo xam ne dañuy naan nit kii de ay mbaggam dañoo xaw a sore imam aliyin noonu la meloon ku nduru woon yonent bi la waaye nag doomam Xuseyn moo gënoon nduru yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon loolu ay melo la ci wàllu imam Ali ginnaaw ba imam Ali génne àdduna nag waa Kuufa waa Iraq ak lu ëpp ci jullit ñi dañoo ñëw jaayante ak doomam ji nga xam ne moom mooy Xasan ñu koy wax Xasanu Sibt ba ñu jaayante ak Xasan ñu gis ni moom moo gën a yey ci xilaafa gi loolu nag metti Muawiya lool ba tax mu ne xilaafa gi da koy jël ci Xasan waa Kuufa it ne duñu jox Muawiya xilaafa gi mukk Xasan nag nekkoon nit koo xam ne mbirum xilaafa yitteelu ko bu baax te it nag nekkutoon nit koo xam ne ku bari woon la lu muy dox ci wàllum ay xëccoo ak yu mel noonu ba Muawiya nag dëgëree ci mbir mi ne day jël xilaafa gi ci Xasan ba Xasan ñam àndaloon ñoo ne ñoom it duñ ko jébbal duñu jébbal xilaafa gi Muawiya ñu takk xare war a daje ñoom ñaar ba ñu dajee ci naahiyatul anbar ci barab bu nekk diggante Iraq ak Saam Syrie mbooloo mu bari mu ngi ànd ak Xasan waaye mbooloo mu bari it mu ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Muawiyatu ibn Abi Sufyan kon da ngay gis ni Muawiyata xeex naag baay ba baay jóge fi mu wëlbatiku di xeex ak doom di xëccoog moom lii nga xam ne mooy wàllum xilaafa gi ba ñu dajee ñoom ñaar Xasan gis mbooloo mi nga xam ne moo ànd ak Muawiyata ibn Abi Sufyan mu xool mbooloo mi ànd ak moom ñu bari lool mu xam ne ñaari mbooloo yi bu ñu dajee it xeex bu metti dina am te deret bu bari ci jullit ñi dina tuuruwaat fii Xasan nag nit ku bari woon jàmm la mbirum xilaafa taxu ko woon itteel lu bari ci la ne day jaayante jébbal xilaafa gi Muawiya waaye nag ci kaw ay sart bokk na ci li mu sartalante ak Muawiya ndax bëggutoon xeex am donte ñi àndoon ak moom ñu ngi kër ci xeex am waaye Xasan moom nee na bëggul xeex am ndax bëggul deret tuuru kon mu joxe xilaafa gi moo ko gënal dereti jullit ñi di tuuru fii nga xam ne moom moo jiite jullit ñi
ci jamono ji mu ne Muawiya dinaa la jox xilaafa gi nga xam ne moom ngay xëccoo ak man waaye ci sartub nag doo topp kenn ci ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak sama baay amu ci kenn koo xam ne di nga am règlement de compte booy régler sa diggante ak moom amul kenn koo xam ne di nga am règlement de compte booy liggante ak booy lijjanti ak moom moo xam ci ñu nekk ca Medina la wala ñu nekk ca Hijaz wala ci Irak wala ci yeneen gox yi beneen bi mooy maa ngi lay xamal li nga xam ne mooy baytul maal dooñu ko tëjal mukk muy trésor public bi nu ngi ko doon misaale nga xam ne alal jullit ñi fa la doon nekk dooma ko xañ dooma ko tëjal doo ko tëjal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sama baay képp koo xam ne gis na ma soxlaam dinaa fa dem jël fa soxla bi nga xam ne moom mooy tolloog jël fa li nga xam ne mooy tolloog lu mën a faj soxlaam ma jox ko man it soxla bu mu am ma jël ko ci Xasan daal di Muawiya daal di kontaan lool ci loolu mu daal di ne Xasan d'accord naa ci li nga xam ne moom nga wax waaye nag lenn rek da laa xam ne moom duma ci d'accord ak yow mooy am na fukk bakkan yoo xam ne maanaam am na 10 personnes yoo xam ne moom foo jaar dinaa jëflante ak ñoom mu ne am na fukki personnes yoo xam ne moom noo def dinaa jëflante ak ñoom ndax kat am na fuñ jaar ak man fu metti foo xam ne mënumaa ñàkk jëflante ak ñoom te kii nga xam ne moom la ñuy wax Qays ibnu Saad ibnu Ubada fu ma ko gisee dinaa dog làmmiñam Xasan ne Muawiya feek yaa ngi topp kenn moo xam Qays wala keneen ku dul Qays sax feek yaa ngi topp kenn ci ñu àndoon ak sama baay duma la jébbal xilaafa gi kon nag su yeboo ñu xeex ci noonu Muawiya daal di delloo Xasan beneen lettre ne ko waa léegi baax na bindal lu la soob insha allah dinaa ci dëppoo ak yow waaye Muawiya nitu politique la woon nit bu jekk woon mbirum politique la mbirum siyaasa ku ko jekk woon la mu ne Xasan d'accord naa ak yow léegi lépp lu la soob rek bindal waaye xam nga ne ko dem ba àgg ak yow ci bindal lépp lu la soob xam nga ne amul lu gën a soob Xasan mu bàyyi xilaafa gi nekk ci moom mu bañ a xëccoog moom ba lu yàlla dogal mu jël waaye xilaafa gi la mënta nangu waaye lii mu wax Xasan nag am na leneen lu mu bëggalal ci suuf ci noonu Xasan daal di bind charte yi nga xam ne moom la bëgg Muawiya doxalee ko Muawiya ne nangu naa charte yi ñu daal di daje fi nga xam ne mooy baytal maqdis ca Palestine foofu la ñoom ñaar foofu la ñu yëwanoo jàmm daal di am at boobu sax moom la ñuy tuddee atum amul jamaa muy atum mbooloo bi lii nag mu ngi amoon ci atum 41 ci rabiul awwal ci 41 ci ginnaaw gàddaay gi 41 ci gàddaay gi ci weeru rabiul awwal am na ñuy wax tamit lu wuteeg lii waaye lii mooy lu gën a siiw at bi ak ci bis bi ci la ñuy tuddee at bi amul jamaa ngir booloo bi nga xam ne jullit ñi booloo nañ ci waaye booloo bi it di firndeel waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na ba keroog ba Xasan juddoo dafa ne inna ibni haza sayyidun wa sa yuslihu allahu bihi bayna fi'atayni azimatayni min al muslimin mu ne sama doom bi kat sang la waaye suñu borom subhanahu wa taala dina yéwanal ci moom diggante ñaari kuréel yu mag yu rëy ci jullit ñi te mooy kuréel gu àndoon ak moom ak kuréel gu àndoon ak Muawiya ibn Abi Sufyan nga xam ne ñaari kuréel yi bu ñu xeexoon deret bu bëri dina tuuru waaye Xasan lii mu dafa dëggal waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam hadis bi Bukhari solo na ko ci kitaabu sulhu ak ci kitaabu fadailu ashaabi nabi ak ci yeneen buntu yu bëri ci yeneen téere Tirmizi ak ñoom Nasaa'i ñëpp indi nañ hadis bi nga xam ne moom laa doon wax léegi kon Xasan juróom benn weer dong moom la toog ci xilaafa gi jébbal ko Muawiya juróom benn weer yooyu nag ñoo yem ci fanweeri at yi nga xam ne moom la yonent bi waxoon ni xilaafa gi fanweeri at lay doon sama ginnaaw waaye bu fanweeri at yi weesoo la des lépp nguur lay doon nguur gi nag nee nañ mu ngi tàmbalee ci ki nga xam ne mooy Muawiyatu ibn Abi Sufyan Muawiyatu ibn Abi Sufyan mi nag moom ci boppam dem na ba reconnaître loolu jëlee nañ ci moom daan na wax ni nguur gi nga xam ne moom la yonent bi doon junj ca ba muy moom la yonent bi doon junj ca ba muy dund
nguur googu ci man la tàmbale moo tax xilaafa gi yonent bi waxoon na fanweeri at lay am ci ginnaawam te fanweeri at yi keroog ba imaam Ali génne àdduna juróom benn weer dong moo ci desoon pour mu mat fanweeri at juróom benn weer yooyu moom la Xasan toog jël nguur gi xilaafa gi jébbal ko Muawiya foofu nag tuddatul xilaafa waaye nguur la tudd moo tax Muawiya ak njabootam ci nguur lañ nekkoon ci noonu Xasan jox Muawiya te nguur gi daal di dellu ca këram dellu ca Kuufa loolu nag ñu àndoon ak moom ñu baree bari mere nañ ko ci ndax gis nañ ni nekkut yellutoon muy jël lii nga xam ne mooy xilaafa gi di ko jox Muawiya ibn Abi Sufyan loolu nag am nit ñi xajali ko ñaari kuréel ñi ànd ak moom ñi ñàkk ànd ak moom ba léegi da ngay dégg ñu ne Xasan moom moo luy njiig mooy njaaga waaye warul woon jox Muawiya xilaafa gi waaye Xasan nag dëggal na wax yonent bi te it nag bëgg jàmm moo tax mu jox Muawiya xilaafa gi ci noonu Xasan dundaatul taxu koo dundaat lu yàgg ba ni muy faatoo mit lu ko sabab mooy dañ ko nandal ab tooke te ki ko nandal tooke am na ñuy wax ni Muawiya ibn Abi Sufyan la am na ñuy wax ni Yazid la ala kulli haal mbir mi génnul ci ñoom nee nañ soxnaam nga xam ne moo tuddoon Jaadata moom la Muawiya wala Yazid doomam moom la fay alal ji bari dik ko it ni bés boo tookee Xasan ba mu dee dinaa la takk lii nag lu ëpp ci ahlu sunna ñoom dañ koy weddi nanguwuñ ko waaye ala kulli haal daal nee nañ tooke gi nga xam ne moom lañ jox soxna Xasan bii nga xam ne mooy Jaadata génnul diggante Muawiya ibn Yazid ak Yazid doomam bañu diggee Jaadata alal ji bari ak dik ko it ne bés boo tookee Xasan dinaa la takk Jaadata moom it daal di jël reer bi nga xam ne moom la Xasan doon reeree mu def ci tooke bi Xasan lekk ko ba ko Xasan lekkee doon na wax ni li may yëg daal tooke la donte ni yàgg naa lekk tooke waaye tooke bii moom wuute nag tooke yi ma doon lekk nee nañ yàggul dara mu commencé di wàccu deret mu ne tooke gi daa mel ni daal sama butit yi lay dagg muy wàccu deret di wàccu deret ba noonu la Xasan génne àdduna ba Xasan génne àdduna nag Muawiya des ci nguur gi Muawiya ba muy génn àdduna mu dénk doomam Yazid ndax mu jël nguur gi ci ginnaawam waaye loolu nag bokkutoon ci li nga xam ne moom la waxtaanoon ak Amr ibn al-As ak ñam àndaloon ginnaaw Muawiya mu ngi waaj a génn àdduna mu ne Yazid nguur gi bés boo ko jëlee kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Zubayr ak Husayn ak Abdullah ibn Omar ku nekk na nga am taxawaay ci ñoom bu dee Husayn bu xeexut ak yow bul xeex ak moom boo xeexoon ak moom ba jekku ko it na nga ko baal ndax setu yonent bi la te it nag li ma lay digal sax mooy nga bañ ko song xeex ndax xam naa ko te xam naa ni ku mën xeex la te it nag waa Iraq ak waa Yemen lu ëpp ci ñoom ak waa Makka daanaka bëgg nañ ko bëgg goo xam ne niñ bëggee woon maamam bu dee nag kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Omar moom mbirum nguur ak mbirum xilaafa yi teelu ko moom Medina la nekk rek ab imam la kooku bu ko def dara waaye kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Zubayr bés boo ko jekkoo moom jàmbaar la xeexkat la waaye bés boo ko jekkoo bu ko baal walif ka Xuseyn bu dee Xuseyn moom mën nga ko baal Abdullah ibn Zubayr moom boo ko jekkoo boo ko mënee dagg morso par morso na nga ko dagg ndax bu la jekkoo noonu la lay def kon Muawiya ibn Abi Sufyan lii la dénk doomam Yazid moo tax lu jiitu muy génn àdduna am naag problème ak Amr ibn al-As ndax ba Amr ibn al-As yégée ni Muawiya muy génn àdduna mu ngi bind wasiyaam di dénk ne bu génne àdduna Yazid ma war a toog loolu ñoom d'accord ñu ci woon moo tax indi woon na coow tuuti seen biir kon Muawiya ibn Abi Sufyan ginnaaw ba mu génnee àdduna Yazid moo jël nguur gi Yazid nag ba muy jël nguur gi xale la woon xale lu ndaw sax xale lu ndaw loo xam ne amul mag yu ko wër yu ko mën a xelal moom it xam-xamam màccul ci naka lañu war a yoree nguur daanaka moo tax ay fawda ak ay jarima yu baree bari xew na ci nguuram ba looloo sabab digganteem ak Xuseyn ba looloo sabab Karbala mi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee suba incha allah kon xam naa fii la ñuy tënkee ci taarix imam aliyin suba incha allahu taala ñu war a dugg ci diggante Yazid ak kii nga xam ne mooy Seydina Xuseyn ak la xewoon ca Karbala ak diggante Seydina Xuseyn ak waa Iraq ak la xewoon ca Karbala nga xam ne moom la ñuy dëgmal kon mbokk yi xam naa ne liñ jël ci temps bi xaw naa bëri lool waaye ñu tënk fii waxtaan wi rek ba suba incha allah ci dimanche gi
ñu daal di dugg ci Karbala direct nga xam ne sax moom moo sababoon waxtaan wi lii yëpp ay muqaddima la woon yu mënta ñàkk ci imam aliin boo xoolee Xasan sax dañ cee xaw a gàttañlu ngir rek mën a gaaw a agsi ci Karbala ci imam Husayn kon xam naa fii la ñuy tënkee kàddu gi lu ci jub yàlla la lu ci dëng ci ki doon wax la in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiq illa billah kon suba incha allah ci ngoon gi rek 17h wala 16h incha allah ñu tàmbali ci ki nga xam ne mooy imam Husayn ak ca Karbala ñu ñaan suñu borom mu may ñu fekkee ak tal ak niñ ko àggalee ci jàmm ak salaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu